أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكالكليم muy nee day tàmm nañ ko ba duut ñu tiital liñ ca jaaragul a tax ne waxtanu dee waxtu ruu ji génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit bu tollu foofa buñ ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma nag nag mboolem yaram bi yëpp di xarte loo xam ne dara mënu ko dékk ci àdduna lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dékk ngir sagoom bu dee métti bi bu yemoon ci loolu rek day fekk musiba mu ne métti ci ndee bu yemoon ci loolu rek day fekk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruub bi aw meloon ñu ko jàkk rek doy na mbugal ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ne ne junne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te jinne bi gisee malaayika jombi rawat na nag malaayika ñi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu jànloo moom jànloog meloy jëf yi ñaaw yi nag li melow malaayika muy raglu jëf yi ñaaw yoo ko gën a raglu jëf yi ñu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqali fooy dal di tàkk mu ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg lépp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow moo xam ne ak tiis dana doy waar mu ne génn àddinaa ko raw àddina bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp min ko say bët say nopp say cër lépp min àddina li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoog yooyu de wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën ko tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem de moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom moom xam ne ko nit ci lu mu gën a amee bànneex ci adduna lu mu gën a bari lee ci adduna lu mu gën a bari ay soppee ak li mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy kiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii nag béréb bu rek boo xam ñu fa nekk lu mu doon xam nga ni loolu day ñu doy doy waar la mu des ci lii metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël naa dox bi muy dox sa diggante yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika muy jël si sarwu bi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ci yanu juróom-ñetti kilo ci yanu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àdduna ci gën a bari bàkkaar moo gën a diis dama bëgg a yenn ko te du yenn ko mukk yenn bu taq ci boppam lay doon du ko yenn ko mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mu ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam nit def ko mu boole koog malaayka mu muy jan loolu ak melaw mu mel
ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko li mu bëggoon lépp laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu jannatu la nee na bépp bànneex gépp xéewal gépp teraan bi mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëg waaye wépp tiis wépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama di waxtu boo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génne àdduna lal bi muy faatoo dana fàkk bépp xéewal bu mas a am jëpp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu bëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu janloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay lam gënoon a bëgg lay gën a sib lam gënoon bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day janloog lalam bu rafet bi xam ne duutu ci tëddati mukk janloog néegam bu rafet bi xam ne duutu ci dugg ñëpp daf ko fiy woon gannaaw te mu dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yëpp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay woon gannaaw bu keroogee lépp lu ñu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko rëccu li ñëwati yeneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk bu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko duñ xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajule lu koo si bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajule lu koo si bàmmeel dootoo lekk dul daani malaayika doo naan dugul daani malaayika li nga defoon lépp lañuy seet bu ñu ne bindal fi nga jaaroon soro ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ bi sa tafsir mooy sa xalima nga ne aw ma këyit ma bind ñu sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofu ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind li wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ñi nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar yu mu doon ak xeetu mbugal yi ñuy xëcc du dañ loo tax na nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yu nit am pexe yu mu wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tuddee majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yu texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla bu la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doom aadama li mu bëgg li mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg ni ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral di la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga danga jub
ñu koy yar boppam de ndax àdduna bis ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaay nga daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram lii nga war a wat nga war a wattoo sa roo bii nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan bu ko ñëwee am njëriñ ñu ko waxee woon rek béréb bi pexe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yëpp xoolal ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajo raxas naka noonu la xol di aajo póot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos am ku wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee Sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara ak arasa kursi wax koo xam ne jóge naa ko dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat neneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi salaatu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saaki waaye booba gannaaw yonent bay ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonte ak malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari di bari jataay ak man di jàpp bari yu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafoonte ak malaayika yi Imraan ibn Husayn bu ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaan di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu ñëwee nga xam ne yàllaa ko teg ba bu ñu jàllee ciimaani boromam Imraan tax ci loolu suñu borom di ko nattu ay métit mu di ko nuyu bay jàmm ak malaayika yi di nuyoo ak ñoom di joxante ñoom loxo du dégg li ñuy wax benn bis benn taab dal ko bu métti muy ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéer waaye nag ni nga ma ñaanal ba su ma daanu te sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yooyu yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam nga ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw la ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek daal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu leen xam ne kon jaxasoo ñu baax ni am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëpp nañ leen secret yëpp yi ñuy jëf yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn mënu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñari ciiraay yi nekkoon seen diggante xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewwute boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa muy jëriñati bu keroogee mbóotu alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret doo ci nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye wallaay daa ngi yeewu bu ñu dee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamuutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca ni mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk
li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melo woowu nga xam ne ñu nit di ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mucc ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njër mën ne yàlla ñi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo ne noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na maa ngi tuq an hawa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dund lay deewee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dundi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna nañ ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek nañ ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxee ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne bu ñu duggoon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne bu ñu la duggoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ci lay dekkee fekkonte ne ñu ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy de gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk it yomal xiyam kenn noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyam day bu ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñuy waaj ba taj leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak climat rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'ak fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ni la léegi nag ñori naa ñuuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi ñu fekk say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi ci lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne sekkal ni yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax ak maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax bu ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyefu détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ jëtañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp lu ñu bind ci ak li nga war a am yëpp doo ko mën a lire boo leen xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp fu mu tolleetoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp bi nga defoon lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayoo mooy nga sa fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la teew na wa aasaral xayaata dunya mu jiital dund addunaam bii ci dundu àllaaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu ñuy tëdd lu muy dajeeg nit ñi bëgg leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw àllaaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng nga xam ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw àllaaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexe lu mu lekk bu maree fexe lu mu naan bu sonnee fexe noppalu bu gëneentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru àllaaxira moom yoonam ñëwute kooku mooy wa aasaral xayaata dunya kooku day fa inna al-jahiima hiya al-ma'wa
waaye wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawaa fa inna al-jannata hiya al-ma'waa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ci kanamu boromam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci yu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna al-jannata hiya al-ma'waa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf li ñu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku ñu gis na jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci yooyu mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul lu muy mujj ji war naa xam ne gënagul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk a mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari pexe la ci buñ doon wax waxtu wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biir lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellal mi dana génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajeel xamuloo yaa mun ko gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre am ba du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gën na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jubal moom nga dem ci di yàq boo mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bu ñu yéene kenn lu bon bu ñu yéene kenn lu ñaaw yéene jullit ñëpp lu baax yéene dundeet ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi bayloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëgg yu bari bokk na ci alak nit ak ñiigal bu ëllëgee mooy xam ne ko landamee rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen dinaa def nangam xamuloo fan la bee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def ci li nga war a def rek te bul ñëge dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu bul ñëge dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu mu indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna gii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant la déception bu rëy mu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xamee ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa la cooftal adduna ak ñaawam ak ñàkk solo ma ko bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg la ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñetti ñaan aji feebar bi feebaru mbéy nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gont ku de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam jëmm ji suul ba dëdd malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko munkar ak nakiir ak seen melo yooyu yal na ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi lañuy xottee asak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënnu seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax di dugg sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam ci kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëffee ak ñaareel bu fi ba doomu aadama yi palet ci seen bàmmeel mel ne doomu njëriñ yooyu bal sëllati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte da xewitu xel sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mos ne mu ndax yéen nit yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg ñu ne ko daanaka fàttali kay bu dul si ñetti béréb
ñetti béréb bi moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu wu téere wadd xamagoo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese ji ci jàng ñi ñu nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fay xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga génn jëf ci yàlla na wala déet diggante boobu dañu fàttali kenn bokk rek naka noonu waxtu boo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jéggi ji xam ne ma jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu it kenn fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jege ñii def jëf ju rafet la na ngay ñaan di torox ci kanam suñu borom mu jëf leen te ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen te ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryam bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal ñu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee nii ma def la nii bu ko jëf leen tegee rek nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci ñun waaye moom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ ndax muñ de mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bu ko teg bu def ne mel ni bindee fa la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga yii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am ñu ngeen la gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor ña ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñànki wala nga wax ju dul noonu day amatoo dara lu métti musiba moom ñu la teg ak mbugal ma ci dikk ci bàkkaar bi dootoo am leneen gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci namm nga muñ ndax ay balaa laysa lahum miisaan wa laysa yusharruhum diiwaan ñi nga xam ne su borom teg na leen balaa fii lu musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul li ñu bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ googu ñu muñ yool googu bu ñu leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a baree bu keroogee képp koo xam ne amoon nga appui fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma ñëwee ci adduna sama yaram nit ñi di ko siso ba mu defi mot so te ma am li ñuy am li nga waqila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawaabal humma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumarun lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee na bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkuwanteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle suñu borom gën a yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko bu ñëwee ne noo ngi nii ñu leen ay waxam leen yoonu àjjana duñ fekke musiba yu métti yu bari yëpp duñ ko fekke kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee ñu muy mujje ndax moom ñii ceeña texe la wala lan la jar na bañ a nelawati de muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge dundam deem ñu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab ku keroogee taxaw ca kanamu yàlla ñu seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi te moo tax di ko waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag na mu koy def yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan innamaa yad'uu xizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir
alladina kafaru min adabin shadid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuha nnaas yéen nit ñëpp ne leen war ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim doole dana am de lu mu wax dana ñëw de li mu daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun doo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ ñëpp bis dana ñëw de mu ne falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaghurrannakum billaahi al-gharuur bu leen dund adduna ji war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noon la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noon la nga ngeen ko jàppee noon du keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxisuuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakuunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci bërëb bu bon ba moo di safara rek xër ci adduna nag dana war a texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte yit nga jëmale ko ci bokk na ci lii wowal xol dal bokk na ci lii wowal xol borom ci mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa du dugg ci xolam su ma di faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété benn si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu aaxar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci def di dund du tax mu jàjju tax mu dellu si mukk ci yàq borom xol bu dee ngoog ak xër bi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaxaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër bi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurus mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébatam waaye leneen doyul amul dara loo xam ne fees na bëtam ci adduna ci njëriñ ak ci alal ak ci dara jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax ni yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fonk benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii ñu toll nga xam ne docteur yi ñu séenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu ñu jëm docteur yi war a fajee dañoo feebar ba séenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy fajee ki feebar nu muy def toog dee kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yëpp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmacien yi di médecin yi di faj bu jógee fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan seen gannaaw ba ñu dangay ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu xalfun mooy lan ku wuutu nit te doomuloo ko matuloo ko wuutu meloo na meloon jëfewoo la mu jëfewoon waxewoo na mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon ku la topp nga sànq ko mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànq nay julli wa tabaa'u shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaay xëy mooy lan xuur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day mucc ci pour woowale gaa ñooñu kat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànq leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illaa man taaba wa amila moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis mu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis ku nekk wante bu fekkee ne nit dëgg la nga xam xel ne suuf ndax ak lal lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon it du baax mukk yow yaay dem ba dëkk nag weesu naqar yëpp dugg ajjana waaye waxu fati naaru bi shahawaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de safara ay bànneex a ko peeg képp ku jaar ci yoon safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex fab yu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci àddina amul jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bën a ca safara kon xaffatil jannatu bil makaarihi wa xaffati naaru bi shahawaati
àjjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar waxu fati naaru bi shahawaati bu la wóoree nañ safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu àjjana kaani waaye nag jullit moom day amul waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la bu mu deng mukk bu mu sikki sàkk newee rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu jëkk a fexe xam diineem ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi nit bu ko weesu mukk février ngi bon xam loo ngi baax ba nga juddoo nekk bañ la tëralee ci berceau bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam lu bu fi weesu lépp yoo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine dana la jëy ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko rëcc mukk te doo ko xeeb kon minal mahdi ilal lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare wala nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine boo xam da ngay woo xale bu daw fere goo ijji di ko neexal mu di la dimbal di la jàngal ba nga fekk ijji traduction yi bari na melo yu war a façon yi ñu war a xamee bari na li jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la dimbal xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba dana la yëkkatee ci daraja ji yóbbu la ci yeneen daraja rawatina nga xam ko jëfee ko kon xam bu weesu mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu utlubul ilma walaw bistini xam ngeen sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi arabu saoud muy Hijaaz ak Siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci fi ñu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut yéen xam-xam bu doon da ngeen dem ba Siin itam kon tool fa ngeen mën a amee ci xam-xam bu dul sori na la ko jaral na nga fa dem utlubul ilma walaw bistini ngëneel xam-xam bu ñu ko doon wax ak xamlu fi la ne yàlla ko naan fii jël nañ ci sidna alxasan albatri ñu xadis boo xam ne mursal la mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci mu wut xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente di nekk jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana daara nii moo ko nettali moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamisata tahlik na nga nekk di aalim di borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñi wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun alxaamisata bul nekk ki ko juróomeel da ngay alko te mooy ki ci amul soxla yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam bu mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam yoo xam ne kenn xel mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci fi ñuy wax Majmaul Bahrayn dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ci lam xam muy Seydina Xadir dañ xam ne kon xam-xam bi jeex du bay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ca xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobu alayhi salaatu wasalaam Seydina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu dem lu ba nga xamee ne melal na melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi yullil naa leen ko benn bi ci def bu ma ci tekki woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii Abdoulaye ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun ay secret bi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yi daañu dajee daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel te daañu def ne bokkul ci diine te ci diine la nekk kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine di ko laaj di ko topp doo mu jaral la dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy yuridillaahu bihi xayran yufaqihu fi diine képp koo xam ne ki suñu borom mën na ci moom yiw ëllëg dana ko déggloo diine dina ko xamal diine wala mu xiir ko ci mu di ko jéem a xam donte xamu ko te di ko jéem a xam baax ñi nga xam ne dañuy philosophe di way réer di coow ci li ñu xamul dañ naan la ñi day ay prophète de malheur lañu yàlla soxorul nit ñi soxar yàlla borom yërmande la yàlla boo ma ñëw ëpp na lii ñuy wax loolu lépp dañuy jiital nit ñi rek réer bu réy leen dikkal dañu wax xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akuk doye gi akuk woyof day fekk
ku ñu gaañ xolam tiis mënu koo supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn di ku dul yàlla seet leen liir boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon mbarag yàpp bu bax na ci suuf mu wadd ca ku ko def ku dul yàlla bu leen xiyaas yàlla ci nit ñi danaa di faral di nekk nit xissa boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci li ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag ñu tëdd ba guddi gaynde gi dal di ñëw rey nag wi waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la gaynde gi fàdd ko jigéen gi tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag wi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi jëm ca dëkk ba bu muy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu matu bu mu wasinee amul ku ko rewli amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi ŋaax ci gannaaw mu ne foofu day ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bu mu demee ca ndox ma fekk amoon na nekk woowu ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bu mu demee di ndànk ca ndox mi bu mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji nga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi ku ko def bu yàlla sama borom nga dem fii dama Yougoslavie Bosnie ak Herzégovine la fay xew te ay jullit lañ ku ko def tuddul yàlla bu ñuy xiyaas yàlla mukk ci nit yii yonent bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonent bi du caaxaan lépp lu mu wax muy ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg waaw ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo ñëwee seen njortloo mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlewuñ ko fenn alquran nee na wa badalahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuna wa badalahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci yàlla yàlla dana leen jóge fu mu foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne fooguñ woon ne lii dana am wa badalahum sayyi'atu ma amilu bu toogee ba ñaawtee fi seen jëf yi ñuy jëf feeñ wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal bu ëllëgee loolee dana wàcc seen kaw bopp yooyu wa zalikum zannukum allazii zannantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-xaasiriin loolu lay njortu ngeen jort ci seen borom moo leen alak fa asbahtum min al-xaasiriin ngeen mujj bokk ci nit gën a perte ñu gën a perte mooy gaañoo nga xam ne kon wedd nañu yàlla wedd nañu waxam wedd yonent amuñu diine amuñu ngëm nit war a xeex kon xër ak mëbët yu gudd sallallahu alayhi wa sallam nee na yashib ibnu aadama wa yashib maahu xaflataani al xilm wa tulul amal doomu aadama dana dund ba màggat ba bi jaaw ñaari jikkoo daf koy ba jaawaale xër ak mëbët yu gudd bu dañ mukk waaye alquran daf ñu sant ñaax nu nañuy settantal ci kawteef yu ñu gis ci adduna moo nu yee te mën na noo xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci adduna alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab ñooñu la suñu borom tagg ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd yàlla ci seen jëmm bu ñu tëddee bu ñu taxawee bu ñu toogee ñuy xalaat itam ci kawteef fi suñu borom yi ci adduna bi alquran nee na wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna mu ngi xat gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kaw fii fi suñu borom yi leen di romb day joor ak càmmoñ te du ngeen ci xalaat bu leen yee du ubbi seen xel bu ko delloo si ngeen wan ko gannaaw rek loolu te suñu borom nee na sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq danaa leen wan sama kéemaan yi ci goxi suuf yi danaa leen ko wane ci seen jëmm seen bopp bu ñu wër yéen mooy dëgg bu ngeen seetee adduna li ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak aar yi ñu leen yéem lépp la ko gën a yéeme mooy yuur da ko génne yuur da ko xalaat ba génne ko te kooku suñu borom a ko def kon suñu borom wan ne doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba ba muy dee te du jeex mukk bu ñu seetee yuur daanaka muy di gën a yéeme ci adduna xol rek a ko raw ci li ci zahir nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bu ci nekk ak la mu liggéey suñu borom rek a ko xam doomu aadama li mu ci jëriñoo rek la ci xam te peegu gu ko lépp pexe yi ñu am
ci suuf ci asamaan si ci jaww ji ci géej gi lépp mbindat yi nag na ko xam ni gudd ci diggante bi ñuy xiif ñu ñam ñu ci war a am ñu ciy feebar garab ñu war a fajoo ñun ñu nañuy baree seeni place lépp ñu prévoir ko ba keroog ñuy taxañ jëndam bii nga xam ne lépp kon suñu borom ko programme tabaraka wa taala kon doomu adama am dara leen ñu ko war a yëg du suñu borom waaye nag suñu borom war na ko ay kéemaanam toll na ko fu nekk feeñal ko fu nekk manifesté kàttanam ak xereñam ak yéemam doomu adama dëmb rek moo tax suñu borom yedd ko wa ka ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun bari na kawte fi ma def ci suuf si kaw suuf ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw du ngeen ci xalaat mukk wa hum anhaa mu'riduun kon nit bu ko yàlla tàkkalee xel tàkkal ko cër yoo xam ne lu mu bëgg def mën na koo def booba la layoo moom yeey ko bu mu defee nag loolu lépp suñu borom def koo def mu di caaxaan wala mu yoo xam ne duñu di fenn wala ëllëg day li ngay laaj la ndax suñu borom nee na innama yaxsha Allah min ibadihi ulamaa'u ñi nga xam ne ñii ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal mooy borom xam-xam yi nga xam ne waxuñu xam-xam ñu toon di ñii de xam-xam yi nga xam ne daf lay xamal kàttanu yàlla akuk xereñam akuk sañ-sañam akuk mëneelam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal ñu doomu aadama mën a ragal dox suñu borom waaye xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun déedéet ak kawtif yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyewaar yéen def ne dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj la ma leen santoon de muy ayahsabu l-insaanu an yutraka sudan dama defe rek dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem du sotti mu nga leen di ne bu njëkk ni gannaaw boo xam ne bii jóge nañ ci bàmmeel yuhsharuna kufaatan ghurran jurradan khashiyatan absaaruhum tarhaquhum dhillah la tasma'u illa hamsan ala qa'in safsafin قياما 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأدغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشيم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بكرة بس borom dana fam nga jàmm dajale leen ci béréb bu tàll ñaañ ñi tànki neen la ñuy def bu ñu dem néegu góor lañ juddoo woon lañuy jënne dañuy rappelé dara du leen wër seen ñag bët yi doo ko gis dañuy xool ci seen ngewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu seen tànk yi ni muy tegal ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay ñi dañuy taxaw juróom fukki junniy at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen wuur bii di xet mar wi jànkonteel ñoom xiif bi jànkonteel ñoom tàngaay yi di baxal seen wuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale ci seen ba kole ci seen biir gémmiñ gi seen cër yi di wax ci bu nekk di wax la mu defoon yow ma tarawnaha bis booba la tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji daan nampal doom sax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wa tada'u kullu zaati hamlin la ku fekkoon nga ëmb da nga wëcin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal nga teew nga mucc mu ne waaw waaw yàkkanti ko lool te du ko gën a sax bu keroogee bis bu nekk jaam ji bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zaahilun dalilun jaazi'un xaadi'un mas'uurun waajibun wa amaamahu al-xusamaa wal mawaazin ku nekk borom xaq yi wër leen ñu teg balance yi teg siraat boo xam ne bii bërëb bi nga xam ne ci la ñuy àttee bu ñu xamee siraat gàtt ko ci jigéeni jahannama diggante siraat ak ci jaam ñi toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm bi bu keroogee ngëm ak jub rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñuy wax libre penseur ñi nga xam ne amuñu ba gëmuñu benn diine ak déyit yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañu al umuq bi ñuy wax lu mel ni baatu gëléem boo xam ne day génn ci safara ñëw di leen cof ni ganaar bi di sof cofe pepp mi di wan di gëkk safara naafeq yi ak jullit ñi rekk def jullit ñi gëm yàlla ak naafeq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm boobu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi naafeq moom seen leer day dal di fay boobu moom la alquran di wax
يقول المنافقون للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه في الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يأخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير bu ko roogee ba lëndëm boobu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam ñu war koo war cee jaar te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek ni ci war a jaare naafiq yi nga xam dañ daan julee ko woor te gëmuñu dara seenu leer tey ñu daal di seen mbokk yi nga xam ne ñu leer na ñu naan leen tey yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeral ñu fu ñuy jaar naq tamit ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkku fa leer fan ko su doon sàkkoo xam ngeen ne kooku doy mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba jikkat loo xam tax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci sang ba nga naan ko dellu adduna di sàkku ji ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran alquran ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noor ba mu pare fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee nii bu tal seen diggante ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm gu targa ñu ci def nekk ci leer bi baatuhum fi rahmati niir boobu dana am buntu boo xam ne wet bi féeteeg way gëm ñooñu yërmande yàlla rek fi nekk wa zaahiruuna min qibalil azaab la féeteeg gaañu ca lëndëm goote mooy naafeq ya mbugal la ñu jàkkaar lool yunaaduunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àddina ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaaduunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walaakinnakum fatantum anfusakum yéen a fit naa leen seen bopp war tëbtu ngeen sikki sàkk waxaratkum lamaan yi mébét yu guddi yi war leen xataa jaa amrullaah ba mbirum yàlla ñëw waxaratkum billaahi al-xaruur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen kon yow ma laa yokk ñu ko ci déetu tey daal du rançon du dara yoo xam ne nii daañu ko jëm ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yokk ñu ci déet waa na pour ma'waakumu naaru safara rek kii moom ko bisu masiiru bu ko roogee loolu mooy xew bu ko roogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne nag suñu borom wërsëg di leen leer yooyu ñuy rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu ko roogee boo xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu taala wa sallam ñu ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom mu tëral sa jaam suñu borom mu tëral sa jaam malaayika yaa nga taxaw ci beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom mu tëral jaam suñu borom mu tëral jaam suñu borom mu tëral jaam bu ko roogee siraat nga xam ne doomuñ koy lonk yi nga xam ne yu ñaw yi ñu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam ñi di leen lonk di yóbbu ay mbooloo xam nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bu mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk dañ fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmm ci cër yi téye la fa lu yàgg na nga sàmm ci cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi beneen bi ci def suñu borom yim la digaloon ak yim la tere woon na nga ca def moom la ñu koy téye bu yàgg da nga gis jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral ci bu ma jëf mu ne ko yàggal ma la sa jëf la yàggal nit kon mu ngi bokk ci li gën a jafe li tax mu jafe bi nee na rubba qabrin zaat wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy siyaare te borom nga ca safara nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen dil ba mu dee ñuy siyaare ci bàmmeelam te ma nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom boo seetee mbirum bala am ibnu Baura wala nga seet mbirum Bursi da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garantie bala am ibnu Baura moom bokk na si ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na si ñi ko gënoon a jege ñu wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu mu toogee di waare mu fukki junni nit a koy wër ñu koy déglu si bu ko ñeet daay ñu amee xalima yi pour di dégg li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy dégg li muy wax rek ci ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day jàlloog aras ak kursi yu jàlloog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba weddi yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël première moom balaa mu baaxoo rek bi siif dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis li mu bëgg liggéeyul lu dul jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane fexeem feeg nit ki noon daa ngi dem ak a dikk mucc ci laa taamanu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukaraat seytaane ñëw yàqal ko laa qadarallaahu wala qadara wal iyaazu billaah bi siif moom
seytaan ni mu ko fexeele ba demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaamkat yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bu ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko Iblis daal di dindi feebar ba mu wér ñu kii de moom moo ko faj buñ delloo toujours ñu yegg ñaar affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu dégg nga foofu pour daal ñu di ko ñaanal ba mu wér li ci yëpp mun mu leen ko nettali xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen kii leen di wax da nangam mu nangam ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan leen bàmmeel ba ñu sulli ko gis leen yëpp mu doxee ca nag dal di gedd diine ji naan tàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara ngeen xam ne ko mbirum bala am ak mbirum Birsiis yooyu yëpp nag waxtu yi di laaj na détaillé ko ak na mu gën a digg waaye li ñu xamal rek moo di wóolu diku taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu yow man ankara aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum Birsiis aw dëgg yi daan lëmu wa man ankara aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw dëgg yi daan lëmu wa man taaxa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum bala ama xam-xam jëriñ damu alquran ne fala nas'alanna alladina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalina suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen yonent ñi yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan yooyu ñu yónni woon ci ñoom ànd na ngeen jëflante ak ñoom bu ko roogee si man saqalat muwaazin fa ulaa'ika muflihuun képp koo xam ne say balance yu diis nag yaa bokk ci way texee yi koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ca musiba yaa fer bu ko roogee bis boobu la tooñkat bi di mat baaraamam aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw du ma xaritoog moom aka neexoon du ma ko xam sax dugal na ma ci musiba bu gën a bon ndax wa man yaxshu an dikri rahmaani suñu borom ne nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daanu la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ak naan di jax-jaxal sa xol boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëndee ko jéemal jaay sa alaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu bi xat kon doomu aadama ñi dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko sa dox yëpp mu appliqué ko dem waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon yu jub nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet lu ñu war a wattandiku lu ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a kii ba ma nga xamee ne seen bàyyi ak fi nañ ci ñoom ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci yu war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te nee na jamono dara jërul ba ci jamono bu mu paase defuloo dara ab perte lay waral bu ëllëgee bu ci war na fu mu toll sax ay sas yi muy sas boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawatina jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawate ndax salaatu ala nabi buñ ci toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàllaat bi duñ wax sax dixième bi kon jigéen bi nekk war nga am sa kuris te farlu ci salaatu ala nabi wala astaqfirullah al azim waaye tànk sa dund ci dara day waral per ëllëg te day waral mucc dégg nga kon nit ñi waa fu ñu toll war nañu di xam lu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xam ne nañu jullee ni ko sharia diglee ak ni ko xaqiqa diglee te jëf gi ñuy jëf ñu jiital si yéene jëf gi ñu doon ndax yéene rek a tekku te ñuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaane yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wakkilu ci moom boole toroxlu te di ko ñaan ñàkk a waru ak ñàkk a texi man saanani an ilwaham wajaadali bi man baham min xaybi almuqaddari yaxsimuni min alwara man li yaqaada suwara walxalba minni nawara wasaanani biljuddari allamani allahu alalim